wallaay yal nañu yàlla jéggal wan ñu yoonu dëgg teg ñu ca saxal ñu ca ñii réere yoon woowu it yal na leen yàlla gindi wan leen ko teg leen ca saxal leen ca. bëggee jot suñu vidéo saa su ne da ngeen di abonné ci chaîne bi daal di bës cloche de notification bi. daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk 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 lépp loo xamante. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki groupe Sakko Xam Sa Diine ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal jàmm di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ñun ak yéen saxal ñi ci yoonu njub xam naa ni ngeen ko xamee woon ci téere bi nga xamante ni sunu oustaz Mouhamadul Amin Diop mu ngi koy jàngalanteeg ñun mu doon dartu boo xam ne ni mu ko bëggee woon mooy àllarba bu jot mu ñëw jël ci li ko ci temps may tegal ñu ci groupe bi ñu bokk ko jëriñoo yàlla dogal nag ñaari àllarba yi yëpp mu amoon ngànt kon incha allah mu ngi ñëw léegi ci darsum boobu nga xam ne daan na ko fi def àllarba bu jot ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñuy dégg te bu ñu déggee yal na yàlla yombalal ñu lépp lu ci laaj jëfee ñu mën koo jëfee lépp lu laaj loo xam ne dafa laaj ñu bàyyi ko ñu mën ko bàyyi di ko ñaanal moom cheikh bi yal na yàlla nangul ko jëfam yi muy def boole ñu ñun itam nangul sunuy jëf yu baax yëpp ak sunuy yéene boole ñu jéggal sunuy njumte yi kon cheikh bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu àndandoo ñaan étude yëpp bu kenn dugal dara diir bi cheikh bi jàngale waxtu mu jàngale ba pare it ñu continuer déglu darsu yi ba ñaari waxtu ñetti waxtu balaa kenn na dugal dara incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulilah wa kafa wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina istafa wa baad mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi topp ci kippaangu gi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmed mi nga xamante moo ñu dalal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko kon ñu dellu si waat ak yéen ci téere bu am solo bi nga xamante ni bis bu ni mel lañ koy leeral ci daara ji muy jinaayatu tawil fasid ala al aqidati al islamia bu al cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo xafidahullah wa raaw taalif kon téere bi ni ñu ko waxee woon li muy tekki mooy njombe ak kirim bi nga xamante ni moo nekk ci pirimu bon mi nga xamante ni tey dañ koo jël jëmale ko ci pas-pasul islam kon téere bu am solo la ñu waxoon la ci cosaan thèse la boo xamante ni ñu ngi ko defoon ci doctorat kon téere boobu la ñuy leeral fii jubluwaay bi nag comme ni ñu ko waxee woon du caagee ni firi phrase yi leen lu ci nekk baat bu nekk ñu lii lay tekki déedéet mais jubluwaay bi ñooy ñu fexe ba teg ci loxo ki nga xamante ni mooy déglu ab tënk boo xamante ni bu palpable la dina ci mën a sukkandiku mu nekk ak yóbbal mu xam li téere bi di wax donte sax bu fekkee waxul li nga xamante ni mooy kàllaamay arab kon loolu mooy jubluwaay bi tey ñu ngi war a tàmbalee ci page numéro 6 muy asbaabu ixtiyaari al mawdu maam yan cause yan sabab yan motivation moo pousse ak docteur Mouhammad Ahmad Lo xafidahullah ba mu tànn tomb bii di ci wax loolu nag dafa am solo lool moo tax ñu bëgg ko junj ba tey ñu ngi ci al muqaddima maam muqaddima introduction bi daf ci tudd ay tomb yoo xamante ne yu wuute la kon tey ñu ngi tàmbalee ci page numéro 6 yan motivation ñoo pousse docteur ba muy wax ci tomb bi li tax mu am solo mooy dafa am relation ak liy ñëw ci biir téere bi moo tax faaw nag ñu daat koy leeral incha allah taala bu fekkee ni li nga xamante ni mooy temps bi may nañu ko dinañ dugg tamit ci li nga xamante ni mooy mawduaat yi nga xamante ni téere bi moom la ëmb bu fekkee nag temps mayu ko tamit incha allah ñu yem ci li ñu war a leeral rek ba ca tay bii di ñëw yàlla defal tawfiq defal leen kon bi ci njëkk motivation yi nga xam ne pousse na ko ba mu bind ci tomb bi tudd na ci ñett bi ci njëkk mu ni ci page numéro 6 ñu topp téere mu ne yuaddu tawilu lfasidu أخطر مشكلة تعرض لها الدين الإسلامي في تاريخه الطويل لأن سهامه
موجهة بشكل مباشر إلى نصوص الكتاب والسنة منابع العقيدة الإسلامية الصافية ومصادر التشريع في العبادات والسلوك والقانون وغيرها. نينا ليغا خامتيني موي بري بو بون دا فا نيك بروبليم بو خامتيني بو دوي وار لا بو خامتيني الاسلام دا فا جانغونتك موم ci histoire boo xamante ni bu gudd la naam loolu jiitu woon nañu wax ci tàmbalikaayu téere bi ci kuréel yi nga xamante ne tey ñooy def prix bu bon moo xam ar-rafida la mooy chia yi alayhim min allah ma yastahiqun moo xam ci sufiyankey la moo xam ci li nga xamante ni mooy al-batiniya moo xam ci li nga xamante ni mooy al-jahmiya ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kuréel ku ci nekk tuddoon nañ li nga xamante ni mooy say njombe yi nga def ci at-ta'wil al-fasid waaye tamit indi woon ci exemple kon nee na lii di l'islam dafa jàngoonteeg problème boo xamante ni bu doy waar la ci li nga xamante ni mooy prix mu bon depuis ci histoire am boo xamante ni bu gudd la ndax nee na xeejam ma li nga xam mooy prix mu bon dafa jël xeejam rek jëmale ko directement ci li nga xamante ni mooy texte alxuraan ak sunna ndax texte alxuraan ak sunna wax dëgg yàlla loolu moom mooy li nga xamante mooy base diine bi diine l'islam ñaari source la mooy alxuraan ak sunna am lu ñëw di ko mottali mooy déggin saxaaba yi mu ni manaabi al aqidati al islamiyati as-safiya fi nga xamante ni fa la l'islam bu set di bàyyi ko l'islam as-safi di balloo te mooy alquran ak sunna kon pirim bon daf ko jëmale ci loolu directement kon dafa ñëw ngir màbb diine ci pirim bon tawil fasid dafa ñëw ngir màbb diine l'islam wal iyadu billah wa masadir at-tashri' fi al-ibadat wa as-suluk wal qanun wa ghayriha ak tamit li nga xamante ni mooy delluwaayu diine moo xam ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu comportement la ci wàllu luwaa la ci wàllu leen kon lii di prix bu bon dafa ñëw ngir màbb diine l'islam ci tënk boo bëggee dégg waaye mu ne nag walawla ma manna allahu bihi ولولا ما من الله به من حفظ دين الإسلام لاعتراه من التحريف والتبديل والتغيير ما اعترى غيره من الأديان السماوية ولكن الله تكفل بحفظ دينه فقال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون waaye docteur bu ni bu fekkul woon ak mbaaxu yàlla subhanahu wa taala ak ngëneelam ci sàmm gi mu sàmm diine l'islam gi wax dëgg yàlla kon bu boobaa de dana ko dab lan moo koy dab mooy li dab yeneen li nga xamante ni mooy téere yi yàlla wàcce woon ci yeneen yonti mooy ak coppite goo xamante ni gu yéeme la waaye nag yàlla subhanahu wa taala moom moo sàmm diine ji ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun yàlla ñoo wàcce alquran waaye ñoo koy sàmm kon diine l'islam sàmm ko dafa bokk ci sàmm ay sursam te mooy alquran ak sunna moo tax yàlla ni mi sàmmee alquran noonu lay sàmmee sunna الله أكبر موتاخ دكتور مني فأظن ما جابنا ما ياكارني كن أن قيام بعض طلبة العلم بدراسة موضوع التأويل الفاسد وبيان ما وقع بسببه من الزيغ والضلال وبيان بطلان مذاهب منتحلي من لا يخرج عن كونه مظهرا من مظاهر هذا الحفظ الإلهي من يكون موتاخ نك ما جابني ما ياكارني لن ci ndonga daara yi bu ñu taxawé di jangat tombu bi ni nga xamanteni moy prix mu bon xamanteni dafa ñew ngir mab l'islam ak la cey juddo ci sababam nga xamanteni ak sankute la ak réer ak ndëngte ak leeral gi nga xam dañuy leeral yàqute gi nga xamanteni tey yoonu ñi nga xamanteni tey ñoo porté mbir mi mooy tawil bu bon bi pirim bon mi ak mab l'islam mu ne la ñiy def loolu ndongo daar yi nga xam taxaw nañ di jaamaarloog mbonte gi ngir leeral ko dénoncé ko dajji ko teg ko ci balance alquran sunna mu ne loolu nga xamante mooy doxin woowu du génn laa yaxruju du génn an kawnihi madharan du génn de nekk li nga xamante ne mooy mandarga ci mandarga yi tette ne yàlla dafa sàmm diine gi kon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu xaafidun daf ci bokk ci ay muqtadayaatam mooy yàlla tàggat ay góoru yàlla yoo xam dañuy taxaw di dénoncer li nga xamante ne mooy caaxaan ak tappale ak neen di leeral dëggu yàlla subhanahu wa taala te loolu lépp day dugg ci al amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kon lii la bëgg a leeral ci li nga xamante ni moom mooy point bu njëkk bi tomb bi ci topp ba tey ci page numéro 6 ñu topp téere bi mu ni inna shubaha allati atharaha alfalasifatu walmutakallimuna hawla alakhd bidhahiri nass alshar'i أثر في الأمة تأثيرا بالغا فدخلت مناهجهم جميع المعارف الإسلامية فنشأ ما يعرف بالفلسفة الإسلامية ومجيخ ونشأ علم الكلام وفتحت أبواب أصول الفقه أمام المناطقة فأودعوا طاماتهم وبلاياهم خلالها والله المستعان كل نين لنت yi nga xamanteni tay ñi tuddé al falasifa xam nga xon nañ la ci li jitu am na ñoo xamanteni dañu indi ci diine li ci bokul moy walu xalaat
ak seen analyse bopp yoo xamante ne lu sori alquran sunna la tuddee ko li nga xamante ne mooy falsafa mooy philosophie ba pare nag li gën a yéeme mooy naan al falsafatul islamiyya l'islam amul falsafa diine l'islam du xalaat diine l'islam du xel mu neex diine l'islam du xel mu yaatu déedéet mais diine l'islam ay texte la alquran ak sunna moo tax yàlla mu ni fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul waxul mukk ngeen delloo ko ci alfalasifa wala borom xelu yaatu yi déedéet waaw dañ ko delloo ci alquran ak sunna ci déggum saxaaba yi kon loolu lu jar a bàyyi xel la waxuñu delloo ko ci philosophie waxuñu delloo ko ci borom xelu yaatu yi ah ñi analyser ñoo xamante ni teguñu ko ci alquran teguñu sunna mais dañ koy delloo ci alquran ak sunna boobu nag am na borom xam-xam yoo xam ñoom la yàlla tàggat ñu xam ko xam bu leer nañ bu amul benn sikk sàkk moo tax mu ne walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituuna minhum kon wax dëgg yàlla diine l'islam ay texte la du ay philosophie ak ay logique ak yu ni mel moo tax mu ni lënt yi nga xamante ne tey ñiy tuddee seen bopp ay philosophie ak almutakallimun di wax ci wàllu logique ci li nga xamante ni mooy li ñuy tuddee al axdu bi zahir nas shar'i mooy jël li nga xamante ni li feeñ ci texte bi mu ñu loolu de dafa am jeexit boo xamante ni jeexit bu doy waar la bu jéggi day moo tax ñoom seen yoon yooyu nga xamante ne ñoom ñoo créé ñoom al falasifa yi philosophie nee na dafa dugg ci mbooleem li nga xamante ni mooy xam-xamul islaam ci noonu nag ci la mujj sosoo loo xam ne dem nañ ba xamee ko tuddee ko li nga xamante mooy al falsafatul islamiyya ci noonu ci la nee na ilmul kalaam te mooy logique daal di judd ñu dugal ci li nga xamante ne mooy ilmu usul fiq xam ngeen ne ilmu usul fiq mbokk yi lu amoon la ci li nga xamante ne mooy pratique ci saxaaba yi waaye al imaamu Shafii rahimahullah moom moo ko njëkk a teg mu nekk fànn mustaqil mu nekk matière boo xamante ne spécial ñu xam ko mu ilmu usul fiq al imaamu Shafii rahimahullah taala te ilmu usul fiq nekkul leen lu dul li nga xamante ne mooy xam langue bi nga xamante ni alquran sunna ci la wàcc bi lisaanin arabiyyin mubin xam dafa ñëw ni lii dañ koy tuddee al aam lu général la lii dañ koy tuddee al xaas lu spécial la lii dañ koy tuddee al mutlaq lu ñu boyal lii dañ koy tuddee al muqayyad lu ñu tënk waaw lii dañ koy tuddee ad dalil li ñu koy tuddee nangam ak nangam loolu kon al imam Shafii rahmatullah xam ngeen ni bokk na ci aïma moom mooy ki nga xamante ni seul ci al aïmatu arbaa koo xamante ni dañuy dellu ci moom ci li nga xam mooy wàllu langue parce que dafa mokkaloon luxatu Hudayl rahimahullahu taala moo tax xam-xam boobu ñu ilmu usul fiq tey wax dëgg yàlla ki koy jàngale war na nekk koo xamante ne ku xam li nga xamante mooy madaaxilul mutakallimin mooy ñuy wax ci wàllu philosophie ak ci wàllu logique waaye bu ko defee am na mabaaxis yoo xamante ne tey yo tomb yoo xamante ne ci biir usul fiq dañ ko ci war a génne bokku ci waaye boo xoolee ñu bind ci usul fiq ñu bëri ci ñoom dañuy askanoo ci kuréel yi nga xam ne al mu'tazila wala al ashaira ba dugal ci ay mabaaxis yoo xamante ne liy cosaan mabaaxis yooyu mabaaxis aqadiya la ci wàllu pas-pas lay wax bu ko defee ñu daat ko ci roof ñambaas ko ci yow mi nga xamante ne xamoo wala bàyyi woo xel nga ñëw jël usul fiq ko jàngale ba pare di jaar ñoom seen yoon ba tax ilmu usul fiq tey dañ ko war a seggaat bu baax a baax am na mabaaxis yoo xam tey mi ngi ci ilmu usul fiq al imam Shafii wallahi alladi laa ilaha illa huwa xamu ko parce que dañ ko ci dugal bokku ci moom mi nga xamante ne moo tekk ilmu usul fiq moo tax mu ni fii wa nasha ilmul kalaam wa futihat abwaab usul fiq amaama manatiq mu ni fa awdaaw déggul taammaatihim wa balaayahum xilaalaha ilmu usul fiq nag ci lañ jaaree ba dugal ci seen i njombe ak seen i musiba wa taawana mutaaxiru lbalaagiin wallugawiin ma afraaxi alfalsafati walkalaam fi ijaadi makaan fi lmaarif islaami li taaguuti almajaaz wal iyaadu billah moo tax ibnu qayim rahimahullah taala am na benn téere bu ñu tuddee as-sawaa'iq al-mursala téere bu am solo tudd na ci li nga xamante mooy majaaz li ñuy tuddee al majaaz mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla dafa laaj buntu bu yaatu incha allah dinañ ci wax bu fekkee yàlla subhanahu wa taala docteur tudd na ko ci biir téere incha allah bu ñu ceegi al majaaz wal xaqiqa ndax lu am la majaaz wala lu amul la benn masala la mais fii li ñuy téere mooy leeral li nga xamante ni mooy li docteur bëgg wax fii mu ne ñi nga xamante nag ñoo wax ci wàllu ilmul balaaga ak luga ñooñu de dañoo dimbalanteeg mooy ñu mujjee ñëw quoi dañoo dimbalanteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy woote wàllu philosophie ak ilmul kalaam ci fexe ba am ab place boo xamante ni dugal nañ ko tey ci li nga xam mooy xam-xam lislaami tuddee ko li nga xamante mooy almajaaz fexe ba forcé ko nit ñi ba bind ko seeni téere nit ñi dem ba jàpp ne loolu ci diine la bokk fekk bokku ci te amaana ñoom liy seen li nga xamante ni mooy seen jubluwaay ci cosaan mooy fexe ba li nga xamante ni mooy firi
prix bu bon boo xamante ni li nga xamante mooy sifatullah azza wa jalla melukaanu borom bi subhanahu wa taala waaye nag nañ fàtt ibnu abdul barr leeral na bil ijmaa borom xam dëppoo nañ ñu lii di majaaz même bu fekkee ne sax wax nañ am na loolu mënta dugg ci li nga xamante ni mooy melukaanu borom bi subhanahu wa taala parce que lu tax majaaz dafa am ay ponk dafa am ponk boo xamante ni nag dafa ratte fii mënu fii nekk dinañ ci incha allah ci al majaaz wal xaqiqa kon docteur xafidahullah li mu bëgg a wax fii mooy ñi nga xamante ni tey ñoo mujjee ñëw dañoo jël li nga xamante ni moom la fi al philosophie bindoon boole ko ci li nga xam mooy xam-xamul islam te bokku ci mu ne bi itibaarihi zahiratan lughawiyatan la manassa min al i'tiraf bihi dem nag ba jàpp ni sax loolu moom kenn mënu cee mucc dafa bokk ci li nga xamante ni mooy xam-xam ñëpp dañ ko reconnaître fekk loolu nekk lu wér mu ne kama tarafa bi ghayrihi kama turifa bi ghayrihi min zawahir al lugha hatta idha qawiyat arkanuhu wa thabata بنيانه في النصوص فتحوا له قنوات عديدة ومدوا له فروعا جديدة ليدخل مباحث العقيدة والأصول تلول لا ñuxon sank moy kon dañoo dem ba nga xamanteni nak li ci duggal bokku ci dem na ba am li nga xamanteni moy ay ponkam dem na ba li nga xamanteni moy am as ndeugur lay ñu ubbil ko nak ay canal ubbil ko li nga xamanteni moy ay yoon yo xamanteni yu limu la utal ko li nga xamanteni moy ay ciosan utal ko ay branche mu dem ba dugg ci li nga xamanteni nak moy pas-pasul islam kon fii mooy li nga xamante ni mooy bawaaba bi mooy fi ñu jaare bunt bi mu nekk nag lu jar a bàyyi xel mu ne wali yakuna wasilatan min wasail tafsir nusus wa ta'wiliha wallahu mustaan ñu dem nag ba mujj nekk gis nga loo xamante ne ay caaxaan la ak ay njombe ay musiba ñu dem ba boole ko ci l'islam waaye dem ba utal ko li nga xamante ne mooy ay ponk ak ay lu ma xamut ak nangam waaye bal dañoo dem sax ba def ko li nga xamante ne léegi moyen la pour sax mën a firi li nga xamante mooy texte alquran ak sunna yi ak wëlbati ko ci ñu leen neexee kon da ngay gis ahlul baatil xoolal fi ñu jaar étape par étape stratégie ñu jaar mu ni kama taawanu jamian ala idxaali mabaaxith uxra garibatin ala almuslimin kama mabxath danniyat alfaaz alquran wa sunna dem nañ sax ba dugal yeneen buntu yoo xamante ni yu yéeme la buntu yoo xamante ni yu doy waar la ci jullit ñi lu mel ni mabxath danniyat alfaaz alquran wa sunna ñu léegi alfaaz alquran baat alquran yi am na yoo xam li muy tettale mooy njort am yoo xam li muy tettale mooy xam-xam donc lii tettale njort kenn du sukkandiku ci wàllu pas-pas te tey boo xoolee loolu lay kuréel yi nga xam ñu sànku lañ ñu xamee ne li nga xamante ne mooy mabxathul ahad ñu ni daal bépp mbir boo xam dafa ñëw nekk ahad am nekkul mutawaatir boobaa kenn du sukkandiku ci li nga xamante ne mooy aqida faaw mu nekk mutawaatir bu nekkee ahad kenn du sukkandiku ci aqida loolu la chekk ni ak réer la xadis innama al amal binniyat bu ñu delloo xadis bu ahad la di amul kenn ko solo ci yonent bi dul Omar ibn Khattab moo tax lañ koy tuddee al fard al gharib lañ koy tuddee waaw kon loolu wax dëgg kan moo ne kenn ko tettale ko ci aqida te loolu cosaan la ci aqida innama al a'malu binniyat yonent bi alayhi salaam bi mu yónnee Muaaz Yaman kenn rek la yónnee loolu ahad la di ne ko innaka ta'ti qawman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah kon bi mu yónnee Muaaz Yaman kenn rek la yónnee ci wàllu pas-pas ñoom nag dañ ne déedéet pas-pas kenn du ci jël li nga xamante ne mooy xadis ahad la loo xamante ne kenn la déedéet faaw jël ci nga xam mooy mutawaatir loo xam ñëpp ci dëppoo kon mbir yooyu ñoom ñoo créé ngir li nga xamante ni moom mooy màbb diine l'islam wala iyaadu billah yàlla nañ ci yàlla musal mu ne wa aktharu min itharati albalbala في هذا الباب حتى إن كثيرا من المنتمين إلى البحث في أصول الدين وأصول الفقه قد افتتنوا بهذه الأمور كلها أو بعضها فكان لهؤلاء جميعا أثر كبير في زعزعة هيمنة العقيدة الإسلامية الصافية الله المستعان وإضعاف مكانة النصوص الشرعية في نفوس أهل الإسلام ممن لم يوفق لمعرفة الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح وفهمهم ونظرا لأهمية بيان الحق في هذه المسألة احتجنا إلى البحث في هذا الموضوع الله أكبر كون ليرنا نينا كون ñi xamanteni ñoo indi ñombe yi dañoo dem sax ba bari li nga xamanteni moy fitna ci buntu bi bal ñenn ñi nga xam dañuy askano ci walu li nga xamanteni moy bu ñuy bahth ci walu li nga xamanteni moy aqida ak usul fiqh dañoo dem sax ñoom tamit dañ leen a fitnaal ci li nga xamanteni moy mbir yi moo xam lenn ci mbir yooyu wala lépp la mu ñu nag mu mujj nekk li nga xamanteni mooy gaa yi nga xamanteni ñoom lañ fitnaal lii ñoom dañoo mujj am jeexit boo xamanteni bu doy waar la ci li nga xamanteni mooy di dengi ci li nga xamanteni mooy pas-pasul islam bi nga xamanteni mooy wér pas-pas bi nga islam bi nga xam mooy bi set fexe ba li nga xamanteni mooy place bi texte yi amoon alquran ak sunna ñu daat koy feebalal wàccee ko jox ko beneen dayo boo xamanteni bu dul dayam la waaw
ci ñi nga xamante nag defaluñ leen tawfiq ñu xam dëgg-dëgg alxuraan ak sunna ci dégginu salafu saalih parce que bu ñu xamoon alxuraan ak sunna ci dégginu salafu saalih kon yi ñu tàbbi yëpp duñ ci tàbbi kon dañuy dellu directement ci salafu saalih xool li ñu indi tey di ko porté bëgg koo présenté nit ñi ndax loolu mooy li as-salafu saalih nekkoon wala déet docteur nag mu ni lii mu wax nii mu ni importance bi nga xamante ni leeral dëgg moom la am ci masala bi nee na loolu moo tax ñu aajowoo nag bind ci li nga xamante ne mooy tomb bi kon deuxième point bi yaakaar naa ne leer na nañ junj na ci mbir yu bëree bëri am solo mais boo bëggoon tënk rek da nga naan lënt yi nga xamante ni tey ñiy tuddee seen bopp ay philosophie ba pare naan ay philosophie islamique ay islamologue lañ ci wàllu philosophie ak yu ni mel ñoom dañoo jël li nga xamante ni mooy ay njombe askanele ko li nga xam mooy l'islam waaye togg ko nag ba mu ñor defar ko ba mu rafet utal ko ay ponk utal ko ay banqaas utal ko li nga xamante ni mooy habillé ko ba mu rafet nag ñu lii ci l'islam la bokk ba li gën a yéem mooy ñi nga xam dañuy askano rek ci l'islam dem nañ sax ba waru ci loolu ba jàpp ne loolu ci l'islam la bokk waaye nag leen ko yóbbee lépp mooy ñàkk xam alquran ak sunna ci li nga xamante ni mooy dégginu as-salaf saalih loolu nag mu am ay inconvénients yoo xamante ni yu bari la waaye loolu nag moo tax docteur mu ni ñu gis ni kon leeral dëgg dafa jot ci masala bi mel moo tax ñu aajowoo bind ci li nga xamante ni mooy tomb bi tomb bi nga xamante ni nag moo ci mujj ci page numéro 7 mooy tomb 3 bi mu ni inna al furqata al waqi'ata fi hadhihi al ummati qadiman wa hadithan kullaha ida an'amta an-nazara wajadta annaha raji'atun ila at-ta'wil fasid sahih wallahi dëgg wér la wax nee na tàqalikoo bi nga xamante ne moo am ci xeet wi tey tàqalikoo bi am ci xeet wi tey nee na moo xam ci lu yàgg la wala ci lu bees lépp boo seetantalee dëgg da ngay gis ni fenn rek lay dellu mooy ci prime woon te effectivement wax na dëgg tey boo xoolee sufiyanke yi li ñuy def ci li nga xamante ne mooy wahdatul wujud par exemple nga dem ci ibnu arabi at-tayi xamante ni kon ni ko imam Zahabi waxee téeréem boobu de fusuusul xikam la ca nekk ci ay wax bu dul kéefar kon kéefar amul ci àdduna bi nga dem ci li nga xamante ni mooy ashia al batiniya nga dem ci ar rafida nga xamante ni lu leen neex la ñuy wax lépp prime bon la rek tey boo gisee pas-pas yu bari tey foofu la bàyyi ko moo tax mu ni tàqalikoo bi am ci xeet wi tey moo xam ci lu yàgg la wala ci lu bees la boo settantelee dëgg-dëgg nga gis ne delluwul ci leen lu dul benn mbir te mooy prime bon mu ni fal jahmiyatu wa adnaabuha min al mu'tazilati wal ash'ira mu ni jahmiya ak ñi nga xamante ñooy seen geen ñoo topp ci ñoom moo xam ci al mu'tazila wala al ash'ira al kullabiya wala maturidiya la wala murji'a wala rafida kuréel yi yëpp incha allah benn bu ci nekk docteur dina ci ñëw te tey amaana sax tey incha allah jël ko bu ñu paree ci lii xam bokk na ci li téere bi di wax kuréel yi yëpp docteur incha allah ñëw na ci xamle ko benn bu ci nekk ak li nga xam mooy say cosaan ak say delluwaay ak say njombe yi nga def ak exemple yëpp bu ne indi na ko ci moo tax mu ni jahmiya ñi nga xamante ne waxoon nañ xam nga jahmiya waxoon nañ Jahm ibn Safwan moom mooy ki nga xamante mooy seen njiit donte al Ja'd ibn Dirham mooy ki nga xamante ni moom mooy kàngam ba Jahm ibn Safwan dongaam la woon te waxoon nañ al Ja'd kan moo ko rey Xaalid al Qasri bisu tabaski parce que dafa ñëwoon di wedd yu doy waar di wedd alxuraanu yàlla naan yàlla dafa ne wattaxada allah ibrahima xalilan moom mu ne loolu amut yàlla ne wa kallama allah Musa takliman mu ne loolu amut Xaalid al Qasri nga xam ne gouverneur la woon bisu tabaski la ñëw mu ni ayyuhan nas daxu yéen nit ñi xutba mu ni rey leen seen tabaski man de ki may rey tey di ko tabaskee mooy al Ja'd ibn Dirham parce que nee na yàlla lam yattaxid ibrahima xalilan wa lam yukallimu allah Musa takliman kon jahmiya boobu ni mu ne wa adnaabuha ak ñi nga xamante ni tey ñoo topp ñooy ay cuujam topp ci moom seen afraaxi moo xam ci al mu'tazila la ak al asha'ira al kullabiya wala maturidiya la wala murji'a la wala rafida wala batiniya wala suufiya yooyu yëpp mu ne wa man fii hukmihim min al firaq al mutafarriqa ak ñi nga xamante ne tamit dañoo topp ci seen yoon am jeexit ci ñoom ci kuréel yi nga xam ne yu sànku lañ ak ñi nga xam dañoo teqali ko wal ahzab al mutahazziba ak kuréel yi nga xamante ne ñoom parparloo rek moo leen neex mu ne ittaxadat min at-ta'wil al-fasi muttaka'an li tabril usul lati assalatha واعتقدها واخترعوا لأجل ذلك قوانين عقلية وأصولا كلامية جعلوها الحكمة في فهم الدين yàlla nañ ci yàlla musal nee na kuréel yi mu tudd yëpp ak ñi nga xam ñoo am jeexit ci ñoom dañu jël li nga xamante mooy prix mu bon def ko li nga xamante ne mooy sukkandikukaay ngir mën a rombale li nga xamante ne mooy seeni cosaan yi nga xamante ne ñoom ñoo créé daat koy fas waaye fent li nga xamante ni mooy ci mbir mii nii prix mu bon ay li nga xamante ni mooy ay tëralin yoo xamante ne teguñu ko fenn ful ci seeni xel fent ay cosaan yoo xamante ne teguñu ko fenn ci lu dul seen bànneexu bakkan
waaye nag li gën a yéeme bu ñu yemoon foofu rek mais dañ ko mujj def mu nekk li nga xamante ne mooy alxakam jaalu alxakam dañ ko mujj def mu nekk loo xamante ni ci la ñuy sukkandiku ngir mën a dégg li nga xamante ni mooy diine ji waaw wallahu mustaan kon waxtarau li ajli dalika qawanin aqliyatan wa usulan kalamiyatan jaalu alxakam fi fahmi diin ñu def ko mu nekk loo xamante ni mooy attewukaay bi ci pour dégg diine ji loolu doy waar la maam jël pirim bon def ko mu nekk attewukaay ngir dégg diine yàlla na ci yàlla musal te pourtant attewukaay mooy dégg nu saxaaba yi mais pas li nga xamante mooy seen xel yooyu mu ne wal faysal fi maarifat al xaq min al batil def ko nag moo li nga xamante ni mooy ci li ñuy mën a sukkandiku mu nekk faysal li nga xamante ni mooy taqale diggante dëgg ak neen alquran ak sunna moo tax man la alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba yi ñu ba dañ koy xaw a neenal dañ naan alquran ak sunna rek doyut pour alquran ak sunna rek doy na kon wax dëgg yàlla kon wuute bi amul sens mais alquran ak sunna rek doyul faaw ñu boole ci dégg nu saxaaba yi lu tax parce que alquran ak sunna ñëpp a koy woote woo ñëpp waaw koo gis muy tappal day woote ni alquran ak sunna chia bi day woote alquran ak sunna mais ci ban dégg nu seen ay may yi nga xamante ni ñoom leen neex lañ ci fas sufiyaan ke dañuy woote alquran ak sunna ci ban dégg seen dégg nu sëriñ الباطنية نكنون المعتزلة نكنون الأشاعرة نكنون الكلابية الماتريدية المرجئة ها ñoom ñëpp ku ne day woote alxuraan sunna mais bu ñëwee ci diggnu saxaaba yi mooy faysal mooy tàqali mbir mi parce que lépp loo indi ci alxuraan sunna bëgg koo woote woo dañ naan la ndax lii saxaaba yi xamoon nañ ko xamuñ ko woon ñoom ñi nga xamante ñoo toogoon ci kippaar yonent sam di taataan diine kon yaakaar naa mënoo fi indi ab déggin boo xamante ni wala pirin boo xamante ñoom xamuñu ko woon moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala defoon seen dégg diine mu nekk lay fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw dégginu saxaaba yi lu mënta ñàkk la ci diine képp ko bàyyi rek xamal ni sànku na naam tey boo xoolee sax par exemple ci wàllu li nga xamante ni mooy ay barkeelu ci ay nit ak nangam di barkeelu ci ay sëriñ ak barkeelu ci wàll yi loolu boo ko delloo ci saxaaba yi nga gis ni maam neen la yonent bi par exemple saxaaba yi dañ barkeelu ci moom naam dañ barkeelu ci kawaram ci yaramam salawaatu rabbi wa salaam alayhi ndax loolu dafa sax ne yonent bi barkee la dañ daan barkeelu ci moom tayib mais laaj bi mooy bi yonent bi alayhi salaam génne àdduna ndax saxaaba yi barkeelu nañ ci kenn Aboubacar wala Omar wala Ousmane Ali ñi nga xam ñoo gën ci xeet jamais amut loolu la ñu tuddee as sunna tarkiya mooy bàyyi gi ñu ko bàyyi nekkee te sunna la pourtant moom nañ barkeelu ci gën ci xeet mooy Aboubacar defuñu ko tey nag ñu bëri dañuy barkeelu ci ay wali tey boo waxee ñun la yonent bi alayhi salaam ku baax la woon wali ku baax la atte mooy lu dagan la illa bi leen boole cause bi tax ñuy barkeelu ci kii mooy as-salaa mooy kii ku baax la te yonent bi ku baax la woon tayib laaj bi mooy ndax saxaaba yi defoon nañ lool déedéet kon yow boo jëlee texte yi nga xam ne général ba ko dégg sa déggin te delluwoo ci saxaaba yi da ngay sànku kon looloo tax docteur ni ñii nga xamante ni ñooy jahmiya ak ñi topp seen ginnaaw moo xam al mu'tazila wala ash'ari wala kuréel yi mu tudd yëpp suufiya rafida ñii ñëpp dañoo jël li nga xamante ni mooy prix mu bon def ko ab yet wala ab sukkandikaay boo xamante ni ci lañ bëgg a jàllale seen cosaan yu yàqu yooyu fent ay tërlin yoo xamante ne teguñu ko fenn lu seen xel ak ay cosaan yoo xamante ne yàqu la ba pare nag la gën a yem mooy def ko mu nekk ab attewukaay ci dégg diine pour ñu dégg diine faaw ñu jaar fii moo tax sànq ñu yoon na ni ñu bëri tey ñi askanoo sax ci diine l'islam dañoo dem ba ñu fitnaa leen ci mbir yu ni mel jàpp nañ ni mënuñoo dégg diine lu dañoo jaar ci lii te loolu heure la te téere yu bari tey yi ñu bind ci diine ji boo ko xoolee lii def ci am jeexit moo tax kiy jàngale war na xam mbir yu ni mel ba segg loo xamante ni bokkul ci diine ji yàlla subhanahu wa taala waaw moo tax mu ni fa mata zaharat masala rajaw ila maqulatim saa yu masala dikkee rek ñoom ëllëgee ñu dellu ci li nga xam mooy dégginu saxaaba yi mais déedéet dañuy dellu seeni xel analyse seen gis-gis loolu nag nekk loo xamante ne doy waar la waaw fa talabu ad-din min qibaliha fa ida sami'u shay'an min al-kitab wa sunna aradu ala mi'yarihim loolu lu yéeme wax dëgg yàlla bu ñu déggee lenn ci alquran ak sunna ñun dañ koy teg seen balance ñoom fa in istaqaama qabilu bu dëppoog ñoom la ñu teg ñu nangu ko wa illa xarrafu bi tawilat al baida bu fekkee dafa wuuteeg ñoom seen yi nga xamante ni tërlin yooyu boobaa ñu ne xaaral kon léegi dañuy xool nan lañ koy tawilee wala iyaadu billah nan lañ ci yàlla musal waaw mu ni xaadu an il xaq wa zaagu anhu wa nabadu din waraa zuhuri wa jaalu sunnata taxta aqdaami yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu ci yàlla musal wallahu almustaan alayhi tuklaan lii lu yéeme la mooy koo xamante ne da nga teg say tërlin bopp bu mbir ñëwee ëllëgee gaar ko ci alxuraan sunna mais da nga koy gaar ci mbir yooyu nga teg te
te tey ñu bëri nan la ñuy dundee tariqa yi sànku yëpp noonu la waaw mbir bu ñëwee el ñu delloo ko ci alxuraan sunna dañ koy delloo ci seeni tërlin seeni waxu sëriñ seeni waxu kilifa bu dëppoo ñu ne alhamdulilah ñu jël bu dëppoowul nag ñu xool nan lañ ko mën a firee prix boo xamante ni bon la kon loolu nekk na loo xamante ne wax dëgg yàlla loolu dara gënu koo nekk jinaaye crime mooy masala ñëw nga war ko gaar ci alxuraan sunna fa in tanaazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul déedéet mais ñoom duñ def loolu dañ koy gaar ci seeni xelu bopp bu dëppoo seen bànneex bopp njël bu dëppoowul nag ñu ne xaaru ko ñu xool nan lañ ko mën a wëlbatee prix moo xamante ne bon la ba mu dëppoo li nga xamante mooy suñuy bànneex jël xuraan ak sunna sànni ko fële sànni ko seen ginnaaw waaye jël li nga xamante ni mooy sunna yonent bi sam teg ko li nga xamante ni mooy seen suufu tànk yi mu ne fi hada al asr nag jamono ji ñu dund taakkadat al xaajatu ila izalati al gabash an nusus al waxyi jamono jii nag ñuy dund jii nii wax dëgg yàlla parce que jamono bu ñëw rek ba ca topp moo gën a yées kon nuñ ko xamee ci sunna bu ko defee nag nee na jamono ji kon wax dëgg yàlla day gën a feddaliku mooy dindi lépp loo xamante ni ay lënt la lépp loo xam ay tilim la lépp loo xamante ni ay tappaleeg caaxaan la ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna kon mu ni wa fi hada al asri taakkadat al xaajatu ila izalati al gabash عن نصوص الوحي حيث إن الدعوات قد كثرت والجماعات والمناهج قد تعددت ووجدنا أن هذه الدعوات على كثرتها اتفقت على إعلان مرجعية القرآن والسنة وضرورة العودة إليهما إلا أن هذا الإعلان حين ينتقل من مجال التنظير إلى ميدان فهم الكتاب والسنة وإلى التطبيق العملي نراه يأخذ أشكالا متنوعة وسمات متعارضة وفي النهاية تستبق كل دعوة بصبغة خاصة بعيدة عن فهم السابقين للإسلام إن شاء الله يتنك رek ndax buñ jaari ci baate mën na jël temps mu ni kon jamono ji day feddaliku ni kon dañoo war a seppi lépp loo xam bokkul ci alxuraan sunna waaye nag mu ni woote wooy dafa bari tey mbooloo yi bari nañ yaa ngi kuréel yi bari nañ tariqa yi bari nañ kenn ku nekk la nga xamante ne moom ngay déclarer rek mooy ñun ñëpp dañoo war a dellu ci alxuraan ak sunna lu mënta ñàkk la waaye neen loolu ñuy wax nag buñ ko seetantalee dëgg dañuy gis ni dafa yem rek ci tanzir moom mooy lim yem rek mooy ci théorie wax rek mais buñ ñëwee ci nag li nga xamante ne mooy majaal maydaan terrain bi nga xamante mooy wàllu pratique al tatbiqul amali lil kitab wa sunna bi fahmi salaf al umma dañuy gis nag nekkul lenn lu dul woote woo rek dama tax finalement nee na kuréel gu ci nekk dafa am cuub spécial boo xam moom lay cuub wooteem te tey loolu lañ gis ci terrain bi ku nekk cuub sa woote cuub spécial waaye nag buñ ko comparé Quran ak sunna dañuy gis ni lu sori lool la du am li nga xamante ni benn relation ak doxalinu as-salafu saalih loolu ko yàlla defal ndimbal mu ni moo tax nag li nga xamante ni mooy kuréel tey dañoo bari askanoo ci l'islam waaye li ñuy bari ñoom ñëpp kuréel yooyu nekk te ñu ngi jouer rôle boo xamante ni bu dangereux la ngir tàqale xeet bi parce que ñoom ñëpp li ñu leen dénk mooy ñu tënku ci alquran ak sunna ci dégginu sahaaba yi mais defuñu ko ku ne da ngaa version di woote ci sa yoonu bopp kul xisb ma ladayhim farihun donte ci l'islam gi askanoo waaye nañ fàttaliku yonent bi waxoon na ni ستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة kon askanoo ci l'islam tettinul yow loolu dafa askanoo dafa nekk dëgg mais faaw pour mu nekk dëgg nag faaw mu nekk ci li nga xamante ne yonent bi ci la nekkoon ak saxaabaam man kaana ala mithli ma ana alayhi wa ashaabi moo tax yàlla mu ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum bu leen tàqalikoo di échec boo defee seen doole daal di néew kon nekkete ànd dëgg-dëgg ak mbooloo mi ngi nekk ci jàppante ci alxuraan sunna du jàppante rek de mais jàppante ci alxuraan sunna docteur mu ni kon wa nahnu ida ahsanna dhann bil jami' mu ni fekkee dañoo rafet ci njort ci ñëpp nag te gëstuwuñ li nga xamante ne mooy yéenee yu ni mel ak lii nekk ci ginnaaw woote yi dañuy wax ni bokk na ci cause yi nga xamante ne ñooy ëpp solo yi yóbbee nit ñi tey ba wuute bii nga xamante ne tey moom moo am ci diggante ñi nga xam dañoo informé woote woon ne ñoom dañoo war dellu ci alxuraan ak sunna moo mbooleem kuréel yëpp nag bu fekkee ni kon dëgg-dëgg dañoo bëgg a dellu ci alxuraan ak sunna bi nga xamante ni mooy bi yàlla gërëm boobaa dañuy wax ni comme ni ko saxaaba yi alxuraan bi sunna bi yàlla gërëm comme ni ko yéen def sam déggee woon saxaaba yi déggee ko noonu taabi ñu toppoon seen ginnaaw ci rafetal déggeen ko noonu kon li ñuy wax ñii ak ñee ñu dul ñoom dañ naan leen inna ay daawatin moo tax ci page numéro 8 lu am solo foofu mu def ay rëdd inna ay daawatin laa taqumu ala fahmi al islam fahman mutabiqan li fahmi salaf hadi umma baidan an al muassirat al xaarijiya التي ينفثها أعداء الإسلام من فلن تكون دعوة إسلامية خالصة
تنتج الوحدة والقوة والجدارة بالتمكين الذي وعد الله به المؤمنين. الله أكبر. نينا بيب ووتة بو خامتاني تنكول بازول ci déggin l'islam déggin bu wér boo xamante ne mooy dégginu salaf saalih nee na daawa boobu daawa la boo xamante ne neen la daawa la boo xamante ne mënta produire li nga xamante ne mooy bennoo daawa la boo xamante ne mënta produire li nga xamante ne mooy force daawa la boo xamante ne mënta produire li nga xamante ne mooy yàlla defal ñu tamkin mooy yàlla defal ñu ak jàppandal ak sabaat stabilité ci kaw suuf moo tax bépp woote boo xamante ne dafa wuuteeg woote saxaaba yi woote boobu neen la ak nu ko nit ki mën tuddee te woote boobu mënta produire li nga xamante mooy nit ñi bennoo mënta tax nit ñi am kattan mënta tax nit ñi am stabilité bi nga xamante yàlla dig nañu ko dig ko way gëm ñi te mooy bi nekk suuratu nuur bi mu ne waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat ba aaya ba jeex bi muy jeexal dafa ne ya'budunani la yushrikuna bi shay moo tax dañ naan kalimatu tawxid qabla tawxid al kalima tey ñi bëri woote woo ñu bëri def ay congrès rek nañu nekk benn nag nangam lu ne ñu financé ko te pourtant ci li ñu war a bennoo defuñu ko kon woote yooyu yëpp ay woote ne la moo tax lii lu am solo la ci page numéro 8 nañ ko bàyyi xel bépp woote boo xamante ne basé woowul ci dégg l'islam déggin bu wér bi ko saxaaba yi déggoon woote boobu woote neen la caaxaan la tappale la mënta tax nit ñi bennoo mënta tax nit ñi am kàttan mënta tax nit ñi am li nga xamante ne mooy leen yàlla diggoon te mooy buñ ko jaam bokkaale wuñu dara mu defal leen li nga xamante ne mooy stabilité ci kaw suuf waaw kon nag mu ni bal innana naqul inna hadihi tawaif ida lam taatasim bi fahmi salaf lil islam sur'ana ma tatahawal ila firaqi aqlaniya mu ni kon kuréel yii nga xamante ne nag moom docteur mooy wax de mun dañuy wax ne kon kuréel yii bu fekkee ne ngoyul ci dégginu salafu saaleh l'islam bu wér parce que l'islam alquran sunna amuñ ci problème mais problème mooy dégginu salaf saaleh parce que quran sunna nga ñu bëgg ko firee ñu la neex dañ naan déedéet arrête nan la ko salaf saaleh déggee woon moo tax mu ni bépp woote boo xamante ni kuréel yi dañoo bëgg a ngoy ci l'islam te bàyyi fi fahmu salaf la chaque ni kon wax dëgg yàlla nekkul lenn lu dul woote boobu day mujj nekk li nga xamante ne mooy ay kuréel yoo xamante ne tënkuwuñu dul ci ay xel ay kuréel yoo xam kuréelu bidaa la ay kuréel yoo xam kuréelu ay analyse xalaat rek ci lañ basé seen lépp mais teguñ ko ci li nga xamante mooy alquran ak sunna kon nee na nit ki nii nag kon day war ci jamono ji bu ko defee ñu daal di gën a renforcer li nga xamante mooy effort yi ci li nga xamante ne mooy jaamaaroog li nga xamante ne mooy kuréel yi mu ne min huna kanat xaajatul muasirin ila izalati hadi al azma al fikriya xaajatan massa mu ne wa ana actaqid anna مما يسهم في ذلك تقديم بحوث موضوعية توضح للناس العاقبة الوخيمة المترتبة على الانحراف ومتيخ عن فهم سلف الإسلام mu ni kon nag moom docteur dafa jàpp ni wax dëgg yàlla bokk na ci liy participer ci li nga xamante ne mooy saafara lu ni mel mooy nee na déposer li nga xamante ne mooy ay recherche yoo xamante ne scientifique la yoo xam day ñëw di leeral nit ñi li nga xamante ne mooy njombe ak li nga xamante ne mooy mujjantal li nga xamante ne gu bon la nga xamante ne mooy juddoo ci li nga xamante ne mooy bàyyi fi li nga xamante mooy fahmu salaf as-salih naam kon loolu moo nekkoon li nga xamante ne moom mooy dars tey ci tënk xaw nañ guddal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko bi muy jeexal nag mu ni docteur mu ni asa an yakuna fi dhalika tahdhiran tabra'u bihi adh-dhimma wa yahdi bihi allahu man yasha min ibadihi amaana kon bu fekkee nit ñi soobu nañ ci li nga xam la wax mooy proposition bi mu joxe déposer ay recherche wala def ay recherche gëstu recherche yoo xamante ay scientifique la yu yaatu la pour leeral nit ñi njombe gi nga xamante ne moo nekk ci li nga xamante ne mooy prix bon ak la ca mën a juddoo bu fekkee nit ñi bàyyi nañ li nga xamante ne mooy fahmu salaf salih dem ci leneen loo xamante ne nekkul leen lu ci ay li nga xamante ne mooy ay xel dong la waaw kon nee na bu fekkee nit ñi def nañ loolu amaana loolu nekk loo xamante ni ab yoon la boo xamante ni wax dëgg yàlla kenn ku nekk ci ñun li nga xamante ne zimma dina ci setee kenn ku nekk sa jaan dina ci wàcc fekkee def nga loolu yàlla subhanahu wa taala jubal ci képp koo xamante ne moo ko neex ci ay jaam kon lii mooy aju woon tey ci li nga xamante ne mooy asbaab ixtiyaar mawdu bëggoon nañ jël téere bi li mu ëmb ci ay mawduat ci ay bind dañ koy bàyyi ba ci tarsi bi di ñëw di ñaan yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq hada wallahu taala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh xayaaka allah wa barakallahu fiik xam naa seex bi ñu ngi lay ñaanal jàmm di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul la nangul ñi ngi kontaan lool di wax ne dëgg-dëgg léeg-léeg ñàkk jot dab leen léeg-léeg it ay coono yu métte nekk ci yéen waaye du tee ngeen dagg ci ñàkk jot googu
muñ coono yooyu ngir xamal doomu aadama yi kon nag yal na yàlla fay leen yiw te yal na yàlla barkeel liggéey boole ko xam-xam bi ngeen di joxe yal na yàlla barkeel ko te yal na nu ko mën a jëfee lépp lu ñu ci jëfee itam borom bi tabaraka wa taala jox leen ci ba ngeen doyal deesal jox leen fii ci àdduna ba ngeen doyal waaye dencal leen seen misaanul xasanaat ba ëllëg ak jàmm ñu àndandoo dem aljanatul firdaws kon daal seex bi jasakallahu xayran wa barakallahu fiik li nga war a def daal yaa ngi koy def mooy yàlla may na la xam-xam ci xam-xam boobu yaa ngi ciy jàngal yaa ngi ciy xamal ñi xamul loolu nag waru gar la woo xamante ni borom bi tabaraka wa taala ñun ñi nga xam ne xamuñu borom bi tabaraka wa taala moo ñu digal ñu laaj leen waaye itam naka noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog sax borom bi tabaraka wa taala moo dégle it ci surat tawba na ñenn ci yéen jóg def effort jàngi bu ñu ñëwee ñu dimbalante ak ñi ñu fi bàyyi woon kon nag ñun ñëpp am nañu ndigal ñi xamul nañu laaj ñi jàngi woon ba yàlla may leen ñu xamit nanu góorgóorlu xamal ñi xamut yàlla na yàlla fay leen yiw jërëjëf ci sakkalaaw xayran xam naa dafa xaw a guddi fii moo tax